démb am na ko fi ñëw waxal sëñ Tuubaa dara ma ne ko fu mas nga kaa liir mu ne mosu ko liir waaye dégg na ay nit di ko wax ma ne ko génn ko mu ne ma génn mu ma dara xam nga loolu tamit métti na beneen bi dañuy teg seeni wax ba pare weddi ko fi mu ne nii lii mu wax ne sufiyanke boo xam ne nii fat am nga ko wala ñu lay ki yàlla xam yàlla arfaan ñu lay askane la loolu te nga am téere boo xam ne nii bind nañ ko tadwin nañ ko fenn yow am nga li ñuy wax xulool mooy gëm nga pas-pas ne yàlla day wàcc ci mbindeef te ñoom ñoo gëm loolu ñoom gëm nañ ne yàlla day wàcc ci asamaan di asamaan mbindeefum yàlla xoola niñ mënee fenn wala ittihaad mooy yàlla day bennoo fusionné ak mbindeef maay ñaari mbir dem ba doon benn xam nga bii moom day wàcc ci mi bu dee xulool bu dee beneen bi moom ñoom ñaar dañuy dem ba tappaloo doon benn loolu la ñuy wax fusionné wahdatul wujud nag mooy ñaar sax amul moom benn rek am te mooy yàlla loo gis moom la mooy ñetti pas-pas yoo si lay jiiñ sufiyanke yi te benn bi moom sax nee na ñoom gëm nañ ko moom ndax yàlla day wàcc sax fajar ci seen asamaan si te mbindeef la asamaan si yàlla bu wàccee ci mbindeef rek loolu la ñuy wax loolu kon ñoom ñoo gën a gëm pas-pasu kéefar ci kaw suuf loolu benn la ñaareel bi li muy tuumaal sufiyanke yi dañ koy weddi keroog loolu nga wax ni génne naa ko génne sëñ Tuubaa ne lawul wujjoodul lësi moom yàlla xat saanoo xidamun dégg nga mahal baqaa'i wa xayrullaahi lillaahi lu dul yàlla rek lillaahi yàlla la moom wa xayrullaahi kon am na te moom bu dee wahdatul wujud yàlla kese am nga dem ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif muy firee yow ma yëg sofaan saaxin ci jawaahirul mahaani mu ne ko jaamu keneen ku dul yàlla yowal xiyaam yàlla danaan yow yaa ki doon jaamu dem leen dem safara xanaa lépp du yàlla mu ne tarixa Tijaan bu ni yet ala wahdatil wujud xam nga lii tamit nag kuy am xel tey déglu man gëm naa ne ñoom am na ñun ci naxee ay tur nag ay slogan ñun ñoo topp yàlla nee na yonent bi nee na te dégg nga fii ni mu layalee Ibnu Taymiya ne daa rafet njort Ibnu Taymiya rafetul njort Ibnu Taymiya dañ ne ko topp yoonu sufiyanke ci boppam di nga texee man salaka maslakal junaydi min ahli tasawufi wal mahrifati kaana qad ihtada wa naja wa sahida loolu man ci mañ moxoon fatawa nee na ku topp yoonu junaydi te junaydi mooy sëriñu sufiyanke yi fii dégg nga min ahli tasawufi ci waa tasawuf déggoon naa léegi benn fenkat mu naan borom xam-xam yi dañoo tasawuf baaxut bokkut ci sunna nitu bi daal mu ne ko yaa ñeme yàlla ba ñuy lim ahlu sunna ci boppam tasawuf dañ ko cee boole yéen lañ ci boole yéen ahlu bi daal lañ leen di wooyee parce que da ngeen wutal yàlla aw yaram waaye lii ñu leen di waxal te panel bi nangami nit ne fi di ko dégg nar koo yóbbaale muy ay lënt yi ngeen jàpp ne ay lënt la du ngeen yéeg leeral ko ñëwee xam nga wahabis du dara wii daal di wax comme kaddu gi maam Ñambaan ñeme naa toog fee di débat ak ñànku njaay moom loolu moom ak ci am fit wala maire Adjika naan ko gàmmu bi daala maire Adjika naan ko walaay sama doom loolu moom boo ko waxee tamit mag ñi dañ ko fee fekk xam nga kooku moom amuti dalil ay natt la xam ak ay alamaan naa la ak yooyu mu nekk fa naan ko boo demee ci hadis sangam maire Adjika lay débattre def leen seeni YouTube bu wahabis yi rek ngay gis débat maire Adjika ak Alpha Ba yaasal jalaali waaw aleykum salaam te ñoom xaadimul xuraan ne fii di ubbi ay téere xalaatut a dem ak ñoom waaye ñeme naa xeex ba nekk ak maire Adjika ay 30 minutes naan ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tashaddu rihaalu illa ila salasati masajida mooy xool ni ñuy firee hadis bi ñeme yàlla yónnent bi day tere nga takk tukki jóge ci dëkk dem ci beneen dëkk baatu dëkk amut ci hadis bi jublu ca jaamu yàlla baatu jaamu yàlla amut ci hadis bi lu dul ñetti bërëb yi baatu bërëb sax amu fa jàkkaa fa am mën a fen mën a tor mën a weñaar texte ya jàmbur bi fenal yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam te yónnent bi ci boppam daan tukki di dem ay dëkk di fa jaamu yàlla yónnent bi digle ñun ñuy dem ci ay dëkk di fa siyaare ji ay bàmmeel fa zuurul xubóora la wax dem leen siyaare ji bàmmeel yi ñoom ñu la bëgg la koo tënkal ci ab distance yónnent bi waxu bàmmeel bu jege de dane dem leen siyaare ji rek dafa libéré nit ñi yow nga ne da ngay tënk nit ñi yónnent bi sax moom dem ba al abwaa fañ denc yaayam nga xam ne plus de 200 nangam kilomètres digganteem ak Makka 170 kilomètres digganteem Medina xanaa loolu moom mënoo koo dox moom da ngay war moom mu dem ziyaare ji way juram ne yàlla ma ci jox ndigal istazantu rabbi an azura qabraha fa udina lii loolu ab xadis la de fa zuurul xubóora te ci xadis boobu la wax dem leen yéen ziyaare ji yéen te moom ba muy dem daa def distance yu sori ñuy feneen te xoolal seen sëriñ ko wax de seen sëriñ am tamit moo dàq siyaare yónnent am na boo demee ci Majmuul Fatawa dane wa amma ziyaratuhu fa laysat wajibatan bi ittifaqil muslimin nee na siyaare yónnent bi nekkul lu war
dem ba araamal ko sax teg ko ci laatu shaddu rihaal ba mu ko waxee ci lañ ko duma yu métti yooyu moom Ibnu Taymiyya tëj ko kaso ndax nit ñi dañoo gis ne kii moom daa ama problème yonent bi moom parce que di dem bay araamal siyaare yonent bi gis ngeen te seen sëriñ boobu lañ topp dem moo tax li leen Ousmane Fall di wax dëgg la yéen topp leen yàlla topp leen yonent benn paa bu ñu wax Ibnu Taymiyya moom ngeen jàpp sonal ñu koo xam ne nii sëñ bi 8e siècle après yonent bi la judd la jël nit ñi bëri xuloo mën a xuloo ba nga xam ne léegi ki waa ji bopp bi moo raw kaako yi dëgër bopp tëj nañ ko juróomi yoon mujj gi ci kaso bi la dee te daa teeñoon sax bi muy dee di takk téere nag doole ci téere bu koy musal ci ay teeñ lii lépp ngeen xam ko ci moom te jàpp ne mooy seexul islam sëñ bi tamit kañ ngeen nekk ay nit jéem a xalaat ne yéen da ngeen a jàddu yoon wi bokk leen ci awlu sunna ay tur ngeen di woote yonent bi nee na mujjug jamono dana am ñu ñëw dañuy woote woo tur yee gën a rafet fekk ay fenkat lañ buñ génnee kil leen buñ génnaatee rayaat leen buñ génnaatee ndax da ngeen di génne rek nee na génération bi mujj sax mooy jàppale dajjal kon yéen bis bu dajjal génnee mbooloo mi koy topp mooy wahabiye yi loolu xadis la mas naa cee def ab vidéo sax waaw seen sëriñ daa teeñoon de ba pare da doon takk ab téere de ab téere bu koy musal ci teeñ te ñoom nee nañ ko takk téere bokkaale ga kon seen sëriñ bi muy dee daa bokkaale te téere bi kat bi mu gaañoo dañ ko jaayee xaalis bu bëri 150 dirham quant aux enchères vraiment sincèrement maanaam jot na nag ñu toog waxtaan daal comme que yéen ñu woowoon ci téere yi gars yi di ubbi téere yéen du ngeen ubbi dara xoola Xaadim mii téereem bii te seen téere sëriñ la jàpp ñi na ko bàcc ci penc bi di ko daxee di ci wax loo xam ne ni kenn mënu koo dindi ñaaw na fan lañ jëm ak yéen maanaam yéen waa Hafiz fan lañ jëm ak yéen léegi teg téere moom xalaatu leen ko moom kaa leen dama ubbi téere xalaatu leen ko damay kaay lire texte bi nga ne heure nodd jot na bu heure nodd jotee nga xaar 2 minutes nodd gi daanu diggante bi ñu noddee ak julli kay mën nga fee lire benn paragraphe wala ab page bu lëmm sax waaye wala xona dem na am na yeneen kaño yi ne ci suuf ne fii la ñuy nekk naan ñu ragal leen yàlla waaw bu ragal yàlla da nga koy wane fii da ngay lëntal da ngay ñëw ne ma yow li nga wax du dëgg waa nit ñëpp a ngi seetaan yor seeni xel nga ne ubbil page ma ubbi nga lire firi ne ma ni nga ko firee baaxut wala fop wax ji da nga ko askanale te waxu ko vraiment sincèrement man fi mu ne nii waa bis yi li benn Basir waxoon moo ci des dugg ta wax xeex ak ñoom kese ma daaneele nag ci lu docteur Lo maanaam sosal xam nga gis nga bi lay wax bis moo ñeme yàlla ndax nee na maanaam waa jooju Ibrahima IBK la xaw ma nu mu tuddati Ibrahima Traoré am na ko dee démb booy bi fi yëgoon Ibrahima Bakayoko la ko tuddee nee na maanaam wax ji gën a ñàkk xel ci àdduna mooy na président bi wàcc laaj askan wi lan la ñooñu jàngi woon ñëw def président nga xam ne bu ngoon jotee lépp luy rapport lépp lu xew ci réew mi dañ ko koy généraux yi dañ ko koy tegal kooku ku muy laaj kan ban askan lay laaj askan wa muy laaj lu mu koy laaj imaginez président ñëwoon di ma laaj man naan li xew ci réew mi dama naan ko yow liggéeyoo wàccal mu naan demal laaj askan wi lan la ñooñu di jariñ naan ñu ngi gas ay teen gis nga de seen projet yooyu ñu leen di financé rek lay wax gasi teen yooyu dañ leen cee war a dugal fi mu ne ñàkk bopp président nan lay laajee aw askan président kay c'est la personne la mieux placée pour mu wax ne lii am na ci réew mi nga naan ko demal laajee waa askan wi lan la ñooñu di jariñ ñàkk man vraiment lu tollu damaa xamul lu muy xalaatee daal dama ko bëgg a respecté tey waaye tuuti ma wax kon li muy xalaatee ndax loolu ku ko wax moom waratuñ lay déglu ci diine demal nga yow président demal laaj sa askan wi lan la ñuy def ci diine ji xaw ma lan la ñuy def ci askan wi société président ki nga xam ne rapport yi dañuy ñëw mu xam état des lieux xam li xew xam liy dox ak liy doxul di génn ay politique publique nga naan ko demal laaj ay cëkkal maan kon te beneen bi attaqué gi mu attaqué institution bi di ko wooyee miskin loolu Sénégal dañ cee war a wax parce que kii seytaane la day bëgg a jaxase am réew te du dara nag lu dul ne dafa log alali jàmbur mënatut a toog ñuy attaqué te waaj bi muy wax extrémisme la njëkk a utiliser mooy ñi nga xam ne dañoo yor islam extrémiste di jéem a dégg nga maam rey nit ñi te l'islam dëgg nee na bala yoo màttee sax da nga koo war a baal xam nga kooku moo yor l'islam yi suuf yaa ngi dëgg xoola Sëñ Tuubaa xafawtu anil ahdaa it turran li waji man nafaahum li xëyri sarmadan lu tax lastu add fam Sëñ Tuubaa moom boo doon ñëw ci moom sax du la repousser day bàyyi yàlla dogal ab dogalam ci kawam bu dee da nga koo war a lor day gëm ne loolu dogalub yàlla la ci yow moo tax man afawtu anil ahdaa it turran baal naa ñëpp kon ñoom loolu lañ gëm moom maanaam buñ toogee sax natt dollu seen kaw dañuy jàpp ne daa am luñ def suñu borom yàlla kon nag
maa ngi yeesalaat sama sant yàlla bi ma bokkee ci tasawuf gi nga xam ne borom xam-xam ya ñoo ne ñoo bokk ci ahlu sunna wal jamaa yéen borom xam-xam yi ne yéen a gën a jaddu yoon te ay xawaariñ ngeen pas-pasu xawaariñ ngeen yor mooy da ngeen di woote woo lislaam di xaritoo yi yéefar yi di bañ jullit ñi fi mu ne nii seen yoon nekkut ci ñi nga xam ne dañuy gàkkal lislaam bañ ngeen ko ba sax da ngeen leen di invité seen Arabie Saoudite googa di leen defal ay concert rek ay football ak yu bon yu ne waaye ab jullit bu naan laa ilaha illallah toog de wasifa moom ñeme ngeen koo ray moom te kat daa toog de wowut maamam de laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah fi mu ne nii loolu wahabis ak koo bañ loolu bu ñuy wax ni laaj leen ab wahabis yi ngeen ko loolu tijaan yi de toog lii ma wax nii te dégg ngeen li ma wax de amul benn buur bu dul yàlla la ñuy wax laa ilaha illallah laa ilaha laajal wahabis ak koo naqari kon lii kii lan la mais kii vraiment nag nit ñi war nañoo comprendre kii lan la parce que nit ku toog yàlla ne tudd leen ma lu bëree bëri uzkurullaha zikran kasiran yonent bi ne tudd yàlla moo gën a foor jihaad moo gën a foor jihaad moo gën a foor julli gën a foor lépp yàlla waxaat ko wala zikrullahi akbar yéen mbaam àll yi ngeen di tere nit ko toog naa laa ilaha illallah la ne wasifa baaxut bi daala ñàkk bopp kon nag bu ngeen xoolee da ngeen xam ne ñii dañoo yor mission iblis mission seytaane mission yàq diine parce que nag nit bu dee da ngaa yore argument ba nga ne li nga yor mooy dëgg yaa topp alxuraan ak sunna yow da ngaa waroon di def ni saxaaba yi def saxaaba yi dañ leen daan yónni ñuy dem ci yeneen territoire di daxwa ji maas histoire am nettali nañ leen ko yónnati bi ñu koy yónni ci nasaraani waa Yaman daa yóbbu ay dalil dan ko boo demee looy atte woo mënu ko téeréb yàlla bi kon yóbbu na dalil boo ko fa gisut mënu ko sa sunna yónnent bi boo ko fa gisut ma ittihaad kooku daa yori dalil waaye yéen ana seen yos xanaa topp leen sunna du ngeen def ne moxaas ñëw ci ñun comme que da ngeen ñi danga wax indi alxuraan ak sunna ak seen ittihaadu bopp ñu xool ndax fan la wànnent bu mujjee gi bëtam xalaatu leen ko parce que yoru leen dara faratay julli da ngeen cee am problème ku am faratay julli problème léew lan ki duggee ci ay masalay gàmmu bidaa la ak ay màggal bidaa la ak ay wasifa bidaa la ak ay nangam bidaa yow baatu bidaa sax xamoo lu muy tekk fi mu ne ñaata yoon lañ ci yégal waa bi ne ko lan mooy bidaa xamu ko ba ci kenn ci kaña gi kooku xamul dëddeeti sax gambien bi way hens fii lañ ñëw ñuy débat mën ko lan mooy bidaa mënu koo définir naan ma sunna daal mooy li yonent bi def léegi contraire sunna mooy bidaa man ko déedéet lan mooy bidaa wax wala contraire sunna gis nga maanaam même terme yi sax dañ cee am problème léegi nag kooku mooy ñëw yow nga ñàkk bopp di ko déglu mu la mu naan la dalaa bëgg a génn ci li nga ne tax parce que li nga ne baaxul yóbbu la ci li muy wooyee sunna moom te li muy wooyee sunna ak kéefër la yàlla juy taañaañal di daw seenu sëriñ Ibnu Usaymin moo ko bind ci Majmuhul Fatawa bi ci volume 1 bi ne sifatul xërwalati saabitatun lillahi maanaam yàlla dañ ko war a saxalal mu jóge fii di taañaañal wuti fële yaasal jalaali wal ikram tuubal naa yàlla ci li ma dégg sifatu taraddud di déngi dañ ko war a saxalal yàlla maanaam yàlla waroon a def dara ba mu yàgg mu naan ah teema def lii teema bàyyi teema koo defee nii teema koo bàyyi taraddud déngi dute sikk sàkk parce que daa am xadis buy wax ne wa ma taraddatu fi shay'in anna faaxiluhu mooy man aadali waliyan boobu yàlla ne man du ma sikk sàkk ci dara lu may def taraddudi fi xabdi nafsil abdi yakrahul mawta wa anna akrahu masaatahu aw kama xaala ne ñu ne kon yàlla dañ ko war a saxalal loolu muy sikk sàkk xam nga lii musiba da ko gën a rëy ci kaw suuf alistilqa wéeru tegale say tànk dañ ko saxalal yàlla def naa ci ab vidéo nee na bi mu sàkkee asamaan ba pare daa wéeru tegalay tànk mel ni maçon bu sonn noonu wéeru ne lii yëllatu kenn di ko def da ngay seet lii yàlla am sama kër lii yooyu jigéen yi am dañ ko koo saxalal mu nekk ab garant yàlla saxalal nañ ko ñoom xale bu góor nekk àjjana di doxantu maanaam ñii doo xam ndax Michael Jackson la ñuy jaamu doo xam ndax James Brown la ñuy jaamu doo xam sax ndax ñii ay kañay duus sax moo leen gën siñ bi te lii lépp ci seen téere yi lañ ne de nan ngay amee sëriñ buy saxalal yàlla nga xam ne am na loo xam ne nii sax moo yàllaa fi nekk ndoo woon seen musti bi nekk Màkka Al-Fawzaan yi nee na yàlla ma ngi ci bërëb boo xam ne nii xaddim la maanaam yàlla bindul bërëb booba te yàlla xaaliqu kulli shay'in moo bind lépp moo ko wax ci alquran
allahu xaaliqu kulli shay'in wa ala kulli shay'in qadirun ñoom ñu ne waxu fii jihatin gayri maxluqatin allahu akbar ñii ma mi nag man nag gis ngeen wax ji nii ma leen koy waxi nii loolu la nekkee ci téere yi ñoom dañoo gëm lu maanaam dañoo gëm superficiel mais dugguñ moo tax wahabis boo ci dugal ci profondeur fi mu ne nii bu dee nit la day commencé taxaw direct daana man kat xamatuma lii lu mu doon parce que ñoom duñ jàng seen téere yi sëriñ yi ñaari téere la ñuy jàng kitaabu tawhid ñu ne la maam Adama daa bokkaale yàlla nga nekk am maam xuux gëm loolu def ko ci sa bopp bi yow gëm ne maam Adama daa amoon doom tuddee ko jaamu iblis am na seen beneen téere buñ dem ba affaire yi xaw a tàng nag ndax yàlla day weddi ab yónnent bokkaale yàlla wala washaraku la habita anhum ma kaanu ya'maluuna alquran ko ku bokkaale woon ci ñoom yàlla mabb sa jëf ñu xam ne kat kon li ñuy bëgg a tuumal maam Adama rëy na ñu ne maam Awa bokkaale dégg nga ashirku innama waqa'a fi hawa doona Adama aw kama qaal def naa noonu lañ ko waxee ca téere bi tey ku doon sara kitaabu tawhid bii la kat ne affaire bi ma ngi wàcce ci bokkaale gi daal maam Awa ko def maam Awa nan lay tuddee xanaa jigéen mooy tudd doom léegi xam nga da ngeen ay misogyne ngeen xaw ma ay masos nuñ koy wax ñi bañ jigéen kon maa ngi daaneelee foofu di leen wax ne wax dëgg yàlla bëri nañ lu ñu wute lool waaye ñun pare nañ pour jàmmaarloo ci yéen ma yéen kañ ngeen pare pour leeral dëgg gi waa Sénégal a ngi comprendre de bu njëkk da ngeen daan woote woo ay tur rek kenn tontuwu leen waaye léegi nag daa am ko fi taxaw ku tudd Xaadimul Xuraan fas yéene rëq seen digg am ko tudd Isna Labraar fas yéene rëq seen digg am ko tudd Xaadim Njaay fas yéene rëq seen digg ak ñeneen man moom fi mu ne nii ñoom bu ñu rëqee ba pare damay suy rek man moom damay bàyyi ba ngeen rëq ba pare ma suy leen poudre mbóot bi bala leen yóbbu ca mbalit ma wala ca morgue ba ndax lii ñaaw na trop waaw maa ngi tëj sama micro xaar incha allah di bañ yeneen gaay maa ngi tuub bu baax. waaw asalaamaaleykum. macha allah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Imaam may ma waxal ak Rahman bi avant muy dem rek dimbale ma ngir yàlla ma sant ko rek Cheikh bi maa ngi lay siyaare lu bëri bëri d'abord maa ngi doon souhaité bokk ak yow benn panel vraiment dama lay suivre lu bëri bëri macha allah di rafetlu xam-xam bi en même temps. macha allah yow ak sa mbokk boobu Ubaydu Rahman Njaay xaw ma nu mu tuddati macha allah vraiment tarixa buy rey nit moom bi nga xamante ne rey nit sunna la ci ñoom bon boobu moom yàlla billahi jërëjëf. jërëjëf sama kontaan nañ waa bismillah waa. ok salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu leen di bu baax macha allah di rafetluwaat baax. waxtaan di sant suñu Xaadimu Xuraan xam naa gars yi moom tax di som ala kulli xaalin amuñ fitu benn tàmbale ko seen njiiti taxaw fii dañuy ci jéem a dàqal maanaam feni seen waajooju mun naa ko mën a tuddee di rafetluwaat baax kàddu gi suñu Xaadimu Rahmaan macha allah leeral yi am na solo lool dëgg yàlla man damay ñëw rek di dëggal li nga doon wax noonu mooy ci alpha benn bis mus naa yéeg ci laay fam booba da doon leeral affaire assurance yi kii dagg yi oto yi dagg am ko ci ñëw di ko ci laaj nanga ko assurance ndax dagg na wala dagganut mais maanaam man la ma waxati woon sax jàppatuma ko alors moom koo gën a ñeme yàlla sakku ko léegi nag yàlla dogal bi mu waxee ba pare nag mu tombé ma defoon demande mu léegi mu jël ma bi ma ñëwee bi ma ko posé question xam naa xawma dafa ragal xawma waaye dama ko posé question ni ko yow Alpha est-ce que xam nga luy assurance bi ma ko waxee loolu rek ci saas la ma wàcc ndax xam naa biti fa wax moom maara day taari rëy koo xam ni moom wax dëgg yàlla mu Alpha moom vraiment loolu moom doy na waar daal man mënu maa comprendre mu nekk ñoom ñoo xam nit ñoo xam ni maanaam boo leen déglu da ngay xam nit ñi daanaka malhonnête bu kenn mënut a comprendre man ci ñoom laa ko mën a gisee maanaam duñ wax dara teg ko ci lu leer te itam li ñu wax duñ ci am benn xam-xam benn certitude dañuy wax di dem rek te itam ku mel ni Nasir yaakaar Nasiru Sunna def na lu mel noonu tamit wax ci def benn fatawa boo xam ni xam naa loolu suñu xisnu mi nga xam ne moom yooyu ak même sax suñu Xaadimu Xuraan ak yow suñu Ibra Faati bu ñu ci mën a def ay leeral mu wax loo xam ne man dafa maa jaaxal trop moom Nasiru Sunna dañuy dafa am benn mooy xadis bi doon wax ci maanaam dem ziare bàmmeel léegi bi mu ciy wax booba mooy seen panel yooyu noonu mooy seen panel yooyu ñu nekk rek nga xam ne bu ñu nekk loolu neex la ñuy wax
léegi maa ngi ko dégg mu wax naan xadis bi bu fekkee tey dafa commencé benn maa rajulun mu ni rajul googu noonu bu fekkee waa ji ko wax saxaaba la te rajul boobu jàpp nañu bi mu koy wax rajul boobu mën njort nañu saxaaba la mooy rajul bi ne ci biir xadis bi boobaa dañu jàpp ni wér na ndax saxaaba lu mu wax taxaw na waaye bu fekkee dañi benn maa rajulun bu ko waxee te sanad bi wér mais rajul boobu jàpp nañu du saxaaba ndax ki ko wax ñu fekkut ak jamonoy saxaaba yi xadis boobu du wér man loolu daf maa jaaxal torop ñaaree daal xaw na maa kii affaire assurance yooyu noonu mën a wax ndax man bëgg naa ci am gën a am xam-xam maanaam assurance lu ci diina wax ak itam xadisu naasir sunna boobu noonu ndax xadis dana wéree ci loolu tamit lu ma xawoon a jaaxal bu ma ci mënoon a jàppale di rafet loolu baax waxtaan bi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum. waaw sëñ bi na ngeen def waaye maa ngi leen a ziare bu baax man la seen mbokki Gambien bi waaw moom njëkkee si ziar bi si suma xarit bi Ibra Fati man moom rek laa dee déglu ak ba pare teg si tam di topp ay waxtaanam yu am solo yu muy wax loolu bu ma bëgg a yokka dara rek si waxtaan ji di ko rafetlu di wax ne I think ideologically wahhabism lu ko indi mooy ñoom seen boppa rek lu dul seen boppa daal gisuñ ko te dinaa leen jox ay exemple mooy bu Yaya Jammeh nekkee woon président Gambie ñu nga xam ne ñooy jiite ñu ñuy wax kuréeli wahhabis ak lu su lawal jam nu ñuy tuddee seen bopp yooyu noonu tur yu bari yu gudda yooyu mun nañu xëy suba ba ngoon di ñu aaye gàmmo waaye Yaya Jammeh gàmmo guñu bu moo def State House muy si palais ba ñoom ñoo ko jiite ñoom ñooy def lii bi duñ def burda su nit ñi di tesatu ñu ne déedéet bu leen fecci waaye ñoom ñoo koy jiite pour wan la rek ne gëmuñ dara loolu mooy beneen bi dañ dee wax ne jàngal nit alquran ku gaañoo amul diini amul tiyaaba amul di amul dele su Yaya Jammeh ote waan jànga alquran si Gambie ñoom ñooy def jànga bi ba jànga xatmu bi soo ko soo amul doole amuloo nguur amuloo alal daal ñoom nekkoo dara si ñoom te loolu forever gisoon nañ ko leneen lu ma gën a xaw ma naka déranger whatever I will call it mooy mbiri ñoom daal lépp lu nga xam ne rafetlu la wax la jëm si yonantu bi rek ñoom dañ ko bañ man lu an foofu laa bëgg a am problème man Ibra Fati ut naa sa nomba ba sonna maa ngi woon Germany last time maa ngi la mënuma la woon a gis so problème bu ma am mooy ñoom soo ne salaatu ala nabi am nga ak ñoom problème soo ne wasifa am nga ak ñoom problème soo ne anything lu nga xam ne dafa am pour deal ak yonantu bi rek ñoom am nga si ak ñoom problème so man suma problème mooy ndax ñoom seen laluwaay gi seen pas-pas bi dafa am len lum contradict ak bugga yonantu bi parce que ñun fii fi Gambie fii suñ problème ak ñoom yëpp leen la salaatu ala nabi yi ngeen di def after julli baaxut gàmmo yi pour lii nii def ziyaare yonantu bu ngeen a def baaxut so naka la ñoo mën a distinguer ñun ak ñoom te fekk ñoom lépp luy rafetal daal ñun jóge si ñun dem si yonantu bi ñoom bugguñ ko man loolu daal ideological thing boobu bugga naa ngeen leeralal ma ko lu indi historical issue bu nga xam ne ñoom bañ yonantu bi daal dañ ko def rek parce que man loolu laa ko mën a ooyee leneen loo mun a wax keneen mun nañoo indi comme Ibnu Taymiya ak seen dis all over principles ñu am yëpp indi leen kàddu réel leen màggal leen tuddee leen tur yooyu waaye di moment nga tudd yonantu bi rek seen xol yi baax na so waaye maa ngi kontaan trop dama leen dee déglu maa ngi si TikTok bi always di leen seetaan jërë ngeen jëf salaamaaleykum. E davanti alla frutta. maaleykum salaam ñu ngi ziaraat ba waaw bu dee ci liñ Xaarim Njaay njëkk a wax def naa Xaarim Njaay la tudd wàllu assurance moom xam naa dama koy bàyyi ñoom Esma Labraar ñoo ma ci ëpp xam-xam bu dee anna rajula nag bu dee bu ko xadis waxee yow ne bu dee saaba loolu wérut ndax yonent bi ci boppam sax daana wax anna rajulan mën naa laa indil xadis yu bëri par exemple anna rajulan zaara aqan lahu fi qaryatin uxra loolu yonent bi ko wax léegi yonent bi kam ba muy wax saxaaba yi la toogal est ce que ab saxaaba la doon wax bu dee baatu rajul bu ñëwee ci matna bi bu xadis bi wéree ko maanaam dañuy bëgg a dàq xadis bi kon danañ dàq xadis yu bëri ci Buxaari ndax ay Buxaari day nettal am na waa ji ñëw ne yonent bi dénk ma yonent bi ne ko laa tax dab boobu dana ana rajulan rek ak yeneen
léegi nag bu dee saxaaba la ak bu dee du saxaaba loolu déedéet ki ko nettali la ñuy xool ndax wax ji wér na wax ji wér na wérut mat na nag mën nañoo xam mën naa amee àll la waaye àll bi wax dëgg yàlla am ñoom du côté boobu loolu moom xanaa damaa xamul ndax loolu la jëm wax parce que fekk ma wax ji waaye daal loolu moom yonent bi ci boppam daana wax ne am na benn waay bu def nangam am na benn waay bu def nangam am na benn waay ndax mu fekke wu ma dama xam ndax loolu julloo xaw ma nag. bon non loolu la bëgg wax moom dani maanaam même bu sanad bi wéree sax te waa ji wax sa équipe bi maanaam du saxaaba faaw rajulun googu ñu xam ko man daal Nasir moom wax dëgg yàlla moom man ci loolu ci moom laa ko mos a déggee mais yàlla dafa dogal laata may yéeg laaj bi dafa tëb xuma nu mu fa demee noonu mais bëgg naa ko poser question boobu ba tey maa ngi koy wër nag mais loolu la wax li nga wax nii loolu la wax. ah léegi bu dee yonent bi ne am na benn waay bu def nangam nag léegi par exemple hadith bi ma la wax anna rajulan zaara aqalloo fi xaratin uxra fa arsadallahu lahu ala madrajatihi malakan daa am benn waay bu ziare ji woon beneen mbokkam ci beneen dëkk yàlla wàcce benn malaaka ci yoon wi falamma ata alayhi xaala ayna turiidu mu ne ko ana fan nga jóge xaala waaji la yónni woon uriidu aqani fi hadhihi al-qaryati kon xanaa li waaji wax wérut moom ndax xamuñ ko te yonent bi waxut kenn comme doon dana benn waay rek loolu moom dama yaakaar ne il fallait ma fekke ko ba xam ndax loolu la jubloo waaye bu dee loolu moom lu xorom la moom. noonu la ko waxee. benn xadis mooy xadisu istiraasa bi. ñuy jéem a dàq mooy waa ji dikkoon ci barabu yonent bi ne ko mayal nit ñi ndox. tey boobu la yaakaar naa suma jumu. ok parce que loolu lii moom du ay waxam loolu sëriñam Albani moo ko wax Albani dafa doon bëgg a wedde xadis bi indi ci ay mbir waaye xadis boobu lu ko gën a wér amut dégg nga te waajooji sax ñoom mujj nañoo xam comme doon waaye boo demee ci bonne base dane kooku lu mu def bokkaale la xam nga ñoom saxaaba yi lu leen neex lañ leen di wax parce que Ibnu Hajar dafa wéral xadis bi Albani dugal na ci labaj yu ne nag yemoon na koo dajje ci Maaliku Daar ne Maaliku Daar kenn xamu ko te Maaliku Daar nit ñi tarjamaal nañu ñu indi waat ne Ahmas dafa xana te Mudallis ba xana kenn du jël xadis bi waaye boo demee ci téere tarjama dañ ne la Ahmas moom bu xana jëlee ko ci yeneeni ci ay sëriñam dégg nga bu boobaa dañ koy jël te Abi Saalih la ko jëlee ci ay sëriñam la bokk mu indi waat ci lu mel ni lii nga wax nii ne waa ji anna rajulan rek la wax jaa ila xabri nabi sallallahu alayhi wa sallam daa am benn waay bu ñëw ci bàmmeelu yonent bi ne ko yonent bi defal ñu nangam dégg nga maanaam xadis boobu lañ bëgg a dajji buñ ko bëggee dajji nag fu ne lañ koy jaar parce que xadis boobu daf leen a arrangé wut parce que liñ doon wax ne ku ko def yëfër nga moom la saxaaba bi def moom la waa ji def dégg nga waaye loolu mu wax moom teguwut fenn naa bàyyi yeneen gars yi ñu bu dee li soufisme laaj ñoom moom seen problème ak kii bi ci jamono yahud yi la te taj dana ashadda naas adawatan li lazina amanul yahuda alquran ko wax te ñoom seen yoon wi dafa am relation ak yahud ñu ne nii nee nañ boo toppee maam yi ñoom saxoon ñi te yahud yi lay téere ji nga xam ne seen pas-pas bi dafa nduru trop pas-pas yu yahud même lii ma leen maanaam pas-pas yi ngay dégg ñu naan la yàlla day daw ak yàlla day découragé yooyu boo demee ci téere yahud yi da ngay fekk ñuy saxalal yàlla yu mel nii man am na bu ma ci maj noonu waxoon boobu moom ñeme ma ko wax fii sax mais boo demee ci téere yahud yi dañ naan la yàlla da doon xeex ak yonent yàlla Zakariya xaw ma ban yonent daal Yaxya ñaar yooyu kenn la ci Yaxya gañe ko xaw ma Zakariya gañe ko dégg nga mu xëy mu naan ko ki doon xeex ak boroomam gañe ko xam nga loolu yëfi réew na yooyu tamit téere yi nga koy fekk ko doon xeex ak yàlla Ibn dafa jël ci yenn saa yi day jël ci téere gaa ñooñu indi da ngay seen musiba yooyu léegi nag loolu nag te yahud yàlla nee na moo gën a bañ l'islam te ñoom seen mbir dafa laale ak yahud moo tax lépp lu jëm ci yonent bi ziyaare yonent bi dañ koy tere màggal guddi yonent bi dañ koy tere tagg yonent bi bind ay xasida dañuy wax ne baaxul te yonent bi daan teg xasaan ab xadis la de ci biir jàkka ji mu koy tagg di way ay xasida yonent bi di summi ay mantoom di ko jox na inna laaha yadaahu astaghfirullah dégg nga ana kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yadaahu li xasaana minbaran fil masjidi loolu yaay Aïcha moo ko nettali
da ko daan tegal ab minbar ci biir jàkka ji muy tagg yonent bi loolu mooy gàmmu di waaye loolu bi même bu dul gàmmu lu tax yéen du ngeen ko def saxaaba yi yonent bi da ko daan def tegal nit minbar ci biir jàkka ji mu koy tagg te ñun de dañuy tagg yonent bi ci suñ gàmmu yeeg yooyu rek ñoom duñ ko def kon maanaam li sax ci sunna sax ay xadis yu leer indi ko ñoom duñ ko def te ku koy def ñu ne la yow li nga def bi daal fi mu ne nii buñ fekkoon ci biir jàkka ñuy tagg yonent bi tem ñu ne ñu xoola bokkaalekat yi xoola nangam te loolu yonent bi moo ko doon def xadis indi ko te yonent bi yemu ci minbar la ko daan tegal ci biir jàkka ji ba pare naan ko inna allaha yu ayidu xasaana bi ruuxul qudsi yàlla day dëgëral xasaan ak ruuxul qudsi feeg ma ngi tagg yonent bi ak di ko protéger contre yéefar yi kon ñoom seen mbir wax dëgg yàlla am ko xool waajuru yonent bi di ngeen ñu yóbbu ko safara man nag gis naa benn vidéo boo xam ne ni Omar Sall vraiment jot na nit ñi wax ci moom ndax dane yonent bi ñu bëri ñu ko noonu woon ay mbokkam lañ ba pare indi exemple baayam te baayam fekk ko fi ba koy noonu daa ne gis ngeen baayam dem na safara man dama comprendre ndax moom waxi ko noonu ak yonent bi la doon wax indi exemple mbokkam war a indi koo xam ne nii jamono tey naa yonent bi noonu ku mu indi baayam te baayam ba avant yonent bi gën a àdduna wàcc na liggéey mais lii moo ko mën a comprendre kii dafa bëgg a saaga yonent bi xamul nu mu koy jaaree muy indi ko noonu yonent bi mais indil ko jamonoon teeg moom ñu gis ne kii da koo noonu comme ku mel ne Abu Lahab mais nga ne baayam a nga safara parce que da nga bëgg joxe exemple ñi noonu yonent bi mais baayam fu mu noonu yonent bi kañ la ko loolu ba texte la kañ la jamonoon teeg moom ba koy noonu te fekk ko ci àdduna bi yu bon yi rek la ñuy wax gis naa kii xam naa yeneen am na gaa yu ko yor fii kon daal xam naa loolu laay doon bu dee ci wàllu assurance bi bu dee ñoom Isna Labraar mën nañ cee tontu ma bàyyi leen ko incha allah boobu mo sama xam-xam dajee néew maa ngi tubaat ba. waaw mais gars yi partagé leen man live bi Diouf Touré dafa war a débat ak Ibra Fati mu ngi ma waxoon ne 9h Ibra Fati ñëw na mais après moom vraiment xaw ma lan may kii am quoi parce que moom moo ma message sax wax ma ko su ngeen ma ko mënoon partager live bi mu ñëw parce que Sénégal yaakaar naa 11h jot na xaw ma nag 9h la waxoon kay xaw ma nag ndax lii xaadimul xuraan doon def daar si moo tax mu mujj kii ndax seenoon naa ko après quoi après ah. maa ko jotoon na fi na ñëw waaye bu ko defee ñu kii tuuti avant ñu ngo ndax day tay la ajjuma de. c'est ça quoi léegi gars yi dimbal leen ngeen partagé ko partagé naa ko ba sonn. waaw maa ngi ci kaw kon di ko xaar. na gaa yi voilà mu ngoog ay ci gars yi jël leen kon sëñ Isul ñu ngi jaare Isul Labraar xam naa daa jàpp ko xam naa balaa ñu kii thème bi sax am na lu ko jiitu woon mooy leeral pas-pas wahabi si waaye rawatina docteur Ahmed Lo mi nga xam ne ainsi mu ngi bëgg a créer waat beneen coow boo xamante ne dafa weesu biir réew mi mais da koy waaj a génn mooy jëm bitim réew mooy capitaine Ibrahima Traoré mi nga xam ne ainsi dafa am problème ak wahabi si yi nekk di yàq réew ma foofu déndi xare yi foofu maanaam guerre yi ngeen dégg ak yu mel noonu maanaam téro yi jàpp nit ñi di ray ak yu mel noonu maanaam pas-pas wahabi boobu nga xam ne moom lañ bëgg a indi foofu ci Burkina moom loolu la nekk di xeex Ahmed Lo nag comme gis na ni ngóor si mu ngi xeex loolu te moom bokk na ci ñi yaatal daawa Mohamed Ibn Abdul Wahab ci Afrique de l'Ouest bi moom bu waxul ay njiitam dinañ ko mere donc faaw mu wax léegi nag génn na joxoñ baaram tuuma président nu mu tudd Ibrahima Traoré di ko jam ay di ko wax ay wax yi ñaaw daal maanaam ba dem sax naan ko maanaam miskin ci loo xamante ne kooku dafa nekk di wax ngir kaaraanga réewam mais moom mi nga xam ne nag wax dëgg fa mu ngi si jàmmam mu sa gis fetal tàkk bu ko gisee ci télé xamul lu ci guerre xamul lu ci xeexu pas-pas moom moo tax muy nekk di fooye pas-pas jaamuri di ci wax lu ko neex ndax pas-pas dafa garaaw léegi ñee nag wahabiyé dañuy yor seen pas-pas bopp boo xamante ne maanaam ku àndut ak ñoom ci doctrine bi ñu nekk automatiquement li ñuy xalaat mooy rey la wala ñu takfiir la wahabiyé nekk Sénégal nag dañoo amagul fit comme ñii nga xam ne dañoo nekk ci Sahel bi nekk Burkina di ko yàq nekk Mali nekk Mauritanie gii nga xam ne sorewuñu di jàpp nit ñi di rey ñoom amaguñu doole boobu
waaye buñ demee ba ci kanam bu fekkee ne am nañ doole bii nga xam ne fi mu ne ñu ngi yàq Burkina ak yeneen pays yi nga xam ne ñoo nekk ci sous-région la gis ngay fokk leer rek voilà nga mer wax yooyu yëpp dinañ ko commencer appliquer ci réew mi donc loolu nag laa bëggoon leeral tuuti bu ko defee gars yi ñu gën a comprendre ñu déglu nga xam ne président comment dirais-je Ibrahima Traoré li muy wax sëñ bi may ma tuuti wala ma wàccee la bopp waaw lii lan la tamit. wàcce ma salaamaaleykum. voilà wàccal merci. moom xam nga ni moom yooyu boo ma ci woo moo wii la ci ba mu saf-saf bu soobee yàlla voilà. léegi ma may leen ngeen déglu voilà léegi ñu déglu après di ngeen déglu docteur Lo ci boppam moom Ibrahima Traoré li mu wax ak moom li mu nekk di ko tontu bu soobee yàlla ñu déglu incha allah. Mais comme il est fort, il se croyait fort. Puisqu'en 2019, il a même créé une police islamique, ou c'est quoi là. Et les politiciens ont eu peur, ils n'ont rien fait. D'accord. Je répète encore, il n'y a pas deux capitaines dans un bateau. Ça, c'est le problème. Il aura ses problèmes. Quand on l'a arrêté, qu'est-ce qui s'est passé? Les gens sont sortis aussi. C'est soi-disant partisans, prendre les rues et les réseaux sociaux, en train de foutre la merde. Les forces de l'ordre sont sorties. Ils ont mis l'ordre. Mais c'est pour dire quoi? C'est ce jour que je me suis rappelé de Daniel. Et j'ai dit, ce monsieur, il faut que je reparte et remémorer tout ce qu'on a discuté. Est-ce qu'on est vraiment maudit ou pas? Parce que quand j'ai vu des gens qui ont fait des publications, qui ont parlé la religion au-dessus du pays, quoi. Tu quittes le pays, tu pars là où tu penses qu'on va te recevoir parce que tu es là. Mais c'est quelle bêtise. Partout où vous partez dans ce monde, on demande d'abord ton passeport et de quelle nationalité. C'est ça qui te permet d'entrer quelque part. Si quelqu'un pense que la religion peut lui permettre d'arriver quelque part, il n'a qu'à partir. Et il faut que nous, les musulmans, on fasse attention. Il faut être modéré. Et ça, je salue parce que c'est uniquement une minorité, en fait, extrémiste qui est dans ce contexte. La majorité là. D'ailleurs, même les bons imams, quand on entend prêcher ce truc-là, nous ne pouvons pas maintenant les encourager. C'est eux qui vont former les gens à l'islam. On ne va pas sortir. Si tu es radicaliste et tu penses que ton pays là est en deçà de toi, de ta religion, tu sors, tu parles où tu veux. Voilà, Touré yaakaar naa ñëw nga yaa ngi noonu suuf yónnee naa la message bu sonn partage naa live ba loolu léegi boo paree bu fekkee ne pare nga après mun ngeen ñëw nga commencé ak Ibra Fati donc le temps que ngay ñëw moo tax ma doon teg lii pour réyaale temps bi gars yi xamaale thème bi fekkee ne pare nga boo jekkoo rek nga wax ma ko ma yéegal la nga continuer débat bi incha allah ayca ñu continuer le temps que Touré di ñëw. Est-ce qu'on est maudit ou pas? C'est la question que je veux qu'on se pose aujourd'hui. On est pas maudit. Il y a beaucoup de choses. Beaucoup de gens venaient nous voir. On souhaitait que le Burkina soit un État islamique. Le terrorisme finirait, c'est sûr. On aurait la paix, mais on serait une base arrière, un cancer au milieu de l'Afrique de l'Ouest pour déstabiliser les autres. Moi, je ne fonctionne pas comme ça. On ne peut pas me manipuler comme ça. Et lorsque vous montrez que vous n'êtes pas manipulable, vous devenez un ennemi. Il y a des choses que je vais garder encore par devers moi. Mais s'il faut le sortir un jour, je vais le sortir. Mais je le dis pour que ceux-là qui manipulent des individus qui ne réfléchissent pas trop ici fassent attention. Sinon, on peut aller au fond et traiter la question. Notre pays, c'est notre pays. Et nous sommes là à nous battre pour notre pays. Personne n'aime notre pays plus que nous-mêmes. Il y a beaucoup d'événements. Je parlais de la production et tout ça tout de suite. Il y a des gens qui ont tendance à tenir des propos pour fragiliser la cohésion sociale et tout.
Et comme je l'ai dit, quand on a adopté cette loi, c'est nous les musulmans qui avons été les premiers à se plaindre. Pourquoi les autres ne se plaignent pas? Pourquoi? Mais est-ce qu'on s'est assis une fois se poser la question? Pourquoi? Je pense que pour que quelqu'un, si tu veux attirer quelqu'un dans ta religion, c'est ton comportement d'abord. yéen a ngi dégg bu baax message bu muy lancé ñi déggul français wala ñi dégg français maanaam nit ki boo koy woo xikma mooy jiitu maanaam sa comportement lu jiitu dafa war a sell rafet nga am yar am ëdëb doomu aadama bu amul loolu mënut a woo kenn ci xikma mënu ko woo ci lenn ba mu wuy si ko te gis ngeen waxa bi ni ñuy def li ñuy def dañuy saaga sa pas-pas saaga sa kilifa ba pare ne dañ lay woo ci alxuraan sunna ci caaxaan képp lañ nekk di tooñ di saaga di xaste suba ak ngoon di gaarwaale nit ñi lii rek lañ fi nekkee déglu leen kii bu baax te jullit mooy nekk di wax de jullit moo dem ba toll fii di wax ci li nga xamante ne mooy kaaraange balaa dara di xew ngeen déglu après docteur loolu li mu nekk di ko wax moom. waaw Ousseynou maa ngi lay gis waaw yaa ngi wax léegi may ma tuur rek bu ma kii wala da nga bëggoon jël kàddu après ma avancé wala. Ousseynou jàmbaar naka am salaamaaleykum waaw maa ngi lay dégg waaw. waaleykum salaam. naka affaire yi. sant yàlla baax mbaa yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm baax a baax alhamdulilah. alhamdulilah. sant yàlla baax a baax. xam naa boo mënoon sori xale yi rek boo mënoon sori xale yi nga kii quoi parce que TikTok day signal loolu. ok. voilà ma ne sànq dama dugg ci live bi quoi ma gis ñuy wax ci docteur Ahmad Lo ba def benn image boobu xaw ma Traoré door ko coup boobu noonu xam nga lii nii image bii rek dafa wone ne maanaam ñi bu fekkee ne sax dafa am kii défendre ab fët maanaam image bi rek dafa wone ne maanaam kooku jogul pour jubatle wala jogul pour defar dafa jog pour yàq parce que image bi dafa ñaaw lii du yoon. yow lan ngay kaas image bi ngay kaas wala lu wax ji ngay naqar loolu lan nga ci naqar non image bi laay kaas deuxièmement bi mooy lan docteur Ahmad Lo li ko yàlla may il faut nit ñi nangul ko yonente wax nañ ko dof wax nañ ko day yàq wax nañ ko day jaxase amul wax biñ ko waxul waaw yonente wax na ci hadis ashaddu nnaas bala'an al anbiya thumma al amsal fal amsal ñi gën a metti nit ñi maanaam ci nattu ak ay mbugal yonente yi la kuy woote woo nag kuy woote yoon bii jëmale nit ñi comme ni ko yonente bi daan defee xamal ne loolu mu ngi lay xaar te dafa bokk ci charte yi imaam léegi defal ndànk ñu dégloonte macha allah am na solo macha allah léegi li ma leen laaj docteur Lo yonente la docteur Lo du yonante waaye tamit tey jii docteur Lo du yonante du saxaaba waaye nag ci fi ñu tegoon seen tànk fa la teg seen tànk te lu muy jàngale dafa leer yàlla dañ ko xam-xam loolu ñëpp a ko nangul waaw. d'accord ay xale yu ndaw nag ay xale yu ndaw léegi ma laaj la léegi xaaral defal ndànk affaire du rab quoi du rab du defal ndànk du xoolal da ngay def ndànk ñu waxtaan jëlal sa temps xoolal boo mënoon sori bruit bi tuuti nga jël sa temps ñu toog waxtaan normal comme ay nit normal yow am nga xam-xam vraiment sa waxtaan war na mën a neex du noonu bëgg naa ñu waxtaanee xam-xam yàlla am xam-xam kan yàlla moo am xam-xam yow loolu mooy waxi lan xam nga li nga wax waaw yàlla am xam-xam man li ma la wax al ilmu lillah yàlla am xam-xam léegi waaw ñëwal Ibra Faty ñëwal waaw léegi yàlla amul xam-xam waaw da ngay déglu non mënoo fee wax dara par ñu war laa tontu suñu paree ñu ñëw ci yàlla alhamdulilah Ibra Faty da ngay jege micro bi li nga wax dafa suufee quoi waaw ma ngi leer nii jamono ji waaw xool da nga koy jege quoi kii Ousseynou fi nga nekk dafa bëri bruit ngir yàlla Ousseynou waaw bismillah waaw fi nga nekk dafa bëri bruit est-ce que doo sori bruit bi tuuti Ousseynou s'il vous plaît bismillah waaw maa ngi dégg waaw tëjal micro bi tuuti ba kii wax par après nga jël dégg première li wane ne yow dëgg woo ci say wax da ngaa njëkk a bind ci suuf ne docteur Lo moo gën a set suñu sëriñ si yow comme yow Ibra Faty jégal micro bu baax waaw yaa ngi may dégg nii voilà baax na nii léegi voilà waaw moom warutoon a wax ci image bi bu doon as gor la te nit ku ñeme dëgg la moom Ousseynou mi ndax daa njëkk a bind ci suuf ne docteur Lo moo gën a set suñ sëriñ si kon moom tuumaan la suñ sëriñ si ne docteur Lo mii nga xam ne man mën naa laa génneel ay fenam yëm fen nee na suñu sëriñ si docteur Lo moo leen gën a set loolu kon waaw maa ngi rek boo ko waxee ba pare bëgg a ñëwaat fii ne maanaam ñun day naqarlu image bi kon moom ban genre nit la yow da ngay naqarlu ba pare ñëw nga jël suñu sëriñ di ko tëkkaleeg docteur bay wax ne docteur Lo moo leen féete kaw gën leen a set
loolu yow ban genre dindi loolu benn la. say sëriñ est-ce que ay yonant lañ wala ay maxsuumoon lañ duñu ay saxaaba dañuy juum docteur Lo boo ko joxañee day juum seen say sëriñ dañ waaw xaaral rek débat bi ndax sëriñ si dañuy juum wala juumuñ yow da nga ne yaa maalikal mulk man noir arabe yi say waaw débat bi du ndax ay maxsuum lañu du maxsuum yow li nga wax laa wax kon bu doon ci foofu nga ko teg rek maxsuum kenn du ko wax waxal maxsuum ayin la duha waaw baax na léegi déglu rek déglu Ousseyn déglu rek incha allah yow moom xam nañ naar nga quoi da ngaa judd ci naar yaru ci naar deretu naare daw sa yaram maxsuum laa wax sax day déglu man maxsuum laa wax al ismatu ci lay jógee maxsuum maa lu gën a xam fopp te boo ko weddee nga samp ma samp ñu xool sampal loolu benn sampal waaw xaaral tuuti maa ngi wax loolu benn la kon mooy waroo naqarlu bu doon logique bi nga topp bu dee maxsuum rek kon docteur Lo du maxsuum kon kay yow maanaam wax jooju moo fi wut si doon dara loolu benn la nga ne docteur Lo moo gën a set suñu sëriñ si loolu weddi naa ko ay fen la docteur Lo toog na ci Arabie Saoudite ca Koweït laa bëgg a wax ñu ne ko yaay jàllale daxwa Mouhamed Ibn Abdul Wahab ca Sénégal te weddiwu ko kon daxwa raykatu nit lay jàllale ndax Mouhamed Ibn Abdul Wahab joxe na ndigal ñu rey ab xale ci téere boo xam ne ni ab taalibe moo ko bind mu tudd taarixu Najd Useynu ibnu Ghannaam bind ko léegi comme que nag léegi da nga am xam-xam ba ne da ngay corriger waate maa ngi lay xaar nga taxaw man nee naa la docteur Lo day wax ci téere loo xam ne ni du dëgg mu ubbil la téere docteur Lo wan la ko ba xam yow am nga lenn loo ci mën a wetti boo paree rek ñu tàmbali bismillah. léegi téere boobu nan la tudd fi docteur fen loowee ay mag wala mu weddiloo wala mu kéeferloo leen fikri suufi ardun wa tahlil ala dawal kitaabi taqdisul asxaas fil fikri suufi taxawal taqdisul asxaas foofu fil fikri suufi bi ngay wax na leen ci ay minti fois ci ay yoon ci live rek ngeen di nekk fii maanaam di wax day fen loo mag yi wala da leen di yeeferloo te mënu leen a joxoñ ci taqdisul asxaas fii la koy waxee da ngeen di dem li leen intéressé moom ngeen di kuppati daal di taxaw teg ko ci kanam defal naag Ousseynou nekkuñu fi nag waaw déglu Ousseynou déglul nekkuñu fi di waxante ay affaire di wax ay wax yoo xam ne amul certitude waaw déglu rek déglu ma loolu leer la déglul mun naa tëj sa micro mais lii amul sens dama bëgg ñu respectante bu fekkee ne pare nga pour waxtaan ci xam-xam mu ubbi téere wan la fi wax ji ni nekk ñu indi lépp ñu teg ko fi yow boo amee dali nga ñëw toog ngeen débat moo gën wax yi ñaaw li may wax ni maanaam man non bu fekkee da ngay maanaam li mu leen def loolu mooy sama problème ci déglu bu fekkee da ngay commentaire pour commentaire ni amuñu jot boobu ñun dañuy konne suñu dars dañuy konne suñu jàngal dañuy konne li ñuy leeral bu fekkee ne pare nga pour jël débat nga débat ak moom ma teg leen léegi ci kaw ñu xool ku ci góor ak kuy dund alxuraan suñu ku nekk ci dëgg léegi kay ñu xool bu fekkee nag ay waxu jigéen ay wax yi sew na wax dëgg fa amuñu jotam do xaa ayin la kon kay yow war ngaa xam ne kon man xawma dara war nga maa mën a leeralal li docteur Lo di wax pare nga pour débat wala da ngay ñëw pour waxante ay jox ko maa jox waa léegi docteur Ahmad Lo déedéet déglu ma fi déglu waaw Ibra Faty xaaral ñaan naa ngir yàlla pare nga pour débat wala pare go pour débat ñu xam bu fekkee da ngay waxante na wax dëgg fa amuñu jot ba am na ci luñ ne xam nga seen débat yi sax yii nii bu ci nit toogee te amul xam-xam bi ñu ciy jële mooy ci naka c'est-à-dire maanaam boo toogee nga taxaw kon image u jàmbur kon garaaw léegi waaw defal non du ma la permettre nga ñuy xas li ñu wax sa après nga dem sa yoon soit da ngay ñëw nga toog nga débat ñu waxtaan ci xam-xam mënuloo ko nga bàyyi ñu kon ne xaaral ma may ko leneen may naa la léegi seen sëriñ nee na yàlla day daw te dañ ko war a saxalal loolu xanaa xam-xam la ndax ku ko gëmul moom weddi nga sifaatu suñu borom ndax da ngay saxal ne yàlla day daw ñu dugg ci téere yi mu génn dañu yàlla day def lan yàlla day def lan day courir soril xale yooyu waaye ngir yàlla wax naa la ko léegi de daw seen yàlla day daw yéen seen yàlla day daw day jógin maanaam day daw quoi athlète comme Ami Mbacké Thiam xam nga ko frr astaghfirullah ngay alko def ñi boto non ñoom seen yàlla ñoom dégguma wax ji non yéen seen yàlla bi ngeen gëm laa yéen seen yàlla
ban yàlla bi ñu gëm ban yàlla la ñu gëm. lu dul yàlla bi non yàlla bi ngeen gëm ñun. déedéet bokk yàlla bi ñu gëm. yàlla bi bind asamaan ak suuf waaw. booy waaw nee na yàlla day daw dañ ko war a yàlla ñu ngi daw jóge fii dem fee di daw. kan moo wax loolu. Ibnu Usaymin. Ibnu Usaymin moo ko wax. waaw. ci ban téere. Majmuul Fatawa wa Masaa'il li fadilati Cheikh Mouhamed bin Salih Usaymin. Usaymin mooy suñu sëriñ. xanaa bëgg a génne ne du sa sëriñ. dama lay laaj Usaymin ndax Ibnu Usaymin mooy suñu. waaw sëriñ la ci waxaat si kay Cheikh Usaymin lañ koy wax. allo waaw Usaymin ndax mooy suñu sëriñ laa lay laaj. allo. yow du sa sëriñ. waaw ñu ngi lay dégg waaw. waaw damay téléphone bi léegi na jël débat bi wala mu kii man nag ma fi sa sëriñ laa du sa sëriñ léegi Usaymin na ko wax. déedéet waxuma loolu jëluma débat bi yow yaa wax Usaymin mooy sunu sëriñ ndax loolu ñun ñoo taxaw ne Usaymin déclaré Usaymin mooy sunu sëriñ comme ni ngeen koy defee yéen dama lay laaj rek. na débat waaye na samp débat. waaw non kii kay débatul jaww man kii kay ay dàggasante la bëgg ba vraiment lii du xam-xam nag déedéet du question de xam-xam xam nga yéen maanaam yéen da am nga yéen a jëkk a woote ci werante man damaa wax carrément ma ne nit même su ma waxee tey jii moom dafa gën a set seen sëriñ c'est-à-dire maanaam man fi may waxee du question set di kii mais damay non defal naag xala nag saa yi defal naag du ma la fi may ngay nekk di wax duñu dépasse soit da ngay ñëw toog waxtaan ci xam-xam waaw déglul waxuma loolu li nga wax loolu sànq may nañ la ko loolu jàll na te rafetlu wu ma kàddu yi nga jël jëmale ko suñu non loolu laay leeral docteur Lo waa déglul nag déglul xaaral tuuti du déglu am patience subhanallah man dama am patience di leen déglu boo ma bëggul déglu yow du may wax waa léegi tëjal sa micro bismillah tëjal sa micro waaw dama doon wuyu ci beneen léegi xaaral moom laa bëgg a expliquer léegi yow kii Ousseynou fii da nga ñëw fekk ñu toog di débat di leeral docteur Lo mu am wax yu ñaaw yu mu jël jëmale ko ci Ibrahima Traoré lu jiitu loolu xas na kilifay diine yi nekk fii ci biir réew mi léegi bàyyi na réew mi neen day génn ci réew mi dem ci bitim réew ak réew nag dafa am diplomate buy dox seen diggante te rawatina lu raw maanaam lu mel ni maanaam xare ci biir réew lu mel ni guerre ci loo xam ne ci xeexu pas-pas la docteur Lo li jaxasoo fee moom la bëgg indi ci réew mi Sénégal te loolu ñun dañ koo teel a xam dañoo teel a xam programme moom boobu mu échoué gul sax ndax mu ngi leen di former ñu mel ni yéen seeni xel yi ngeen war a utiliser wu leen. léegi taxawal déglul sànq ni dañ maa arrêté taxawal dama lay arrêté man maa lay arrêté même ba mu pare incha allah li ngay wax ni dafa waaw déglu waaw déglu nag waa ji fii xam nga fii dañuy maye tànk déedéet dama la bàyyi nga continuer parce que li ngay wax ni am parce que xam nga da ngay sosal docteur Amadou da nga koy sosal bàyyi li ngay def Ousseynou tànnal débat bi bul wax loolu man sosalu may soo bëggee ma tegal la ko soo ma dégloo ma tegal la ko man kay weer yu ma bu mooy yow teg nga ko non teg nga ko sànq mais ni nga koy waxee ni ak liñ ciy kër yi mooy yow di la ci arrangé ak bugg a tilimal nit te koo xam ne maanaam mënoo ko tilimal yàllaa ko may lu mu ko may nangul ko nit bu ko yàlla may da ngay i'tiraaf reconnaître bu ko yàlla may benn mag asul mag diingatul benn mag voilà nabi kii da nga koy wax mu tànn ñaar benn mu débat wala mu dem amul leen lu mu leeral